الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والقادم لما سبق الناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم يا همة الشيخ اهدر لنا بهذا المحضر ولتعطفي بنصرة تأتي لنا بسفري batay mi ngi ci buntab asaka wala sarax xam nga démb ñi ngi xemoon ci yàlla di wax ne ndax da nga bëgg xam tool boo xam ne lépp ngi daw ci biir mu meññi lool nga dem ba xàgg ca ak mag sa gone yi ndaw lañ nga seen rek safara so nga leen loo xam ne dafa ànd ak safara so di ñëw mu dikk lakk tool ba yëpp ndax yow bëgg ngeen ko ñi ne déedéet moo ne loolu nag ku yeboo rek kalaa ko ci sa bopp mu ne def laa misaal lan ne loolu mooy laa yi nga xam ne man nañ cee xalaate lu bëree bëri bu ko defee ne buur ne yaa ayyuha lazina amanu anfiqu mina tayyibaati ma kasabtum wa mimma akhrajna lakum min al-ardi yaa ayyuha yéen lazina gaa yi nga xam ne amanu gëm ngeen anfiqu na ngeen dundale na ngeen saraxe min tayyibaati ma ci way selli la nga xam ne kasabtum fàggu ngeen ko wa mimma akhrajna li nga xam ne génne nañ ko laakum ñay mën a addi ci suuf mu ne na ngeen génne di dundale li ngeen xam di joxe ci yoonu yàlla lu ngeen ci joxe ne mooy li nga xam ne fàggul nañ leen ko ci suuf li nga xam ne yéen a ko génnee ci suuf léegi nag moo tax boo demee ci dafa am ci ngir yoo xam ne moo tax ci wàllu asaka dañuy wax ne lépp lu génnee ci suuf rek war nañ ko génne asaka waaye am ñu ne ku mel ni Malik ne mima bi mi nag tabhid la tabhid mooy nga xam ne mima axray na lenn ci lenn waaye waxut ci lépp bu ko defee moom sax li ñu war a génne asaka tudd na ko su ko defee nag mimma axrajna ci la nga xam ne génne nañ ko ñun yàlla lakum ñeexale me daal di ci suuf te bu ngeen koy génnee nag wala tayammamu bu leen jublu ca génnee ga alxabisa la nga xam ne moo gën a bon buy gerte bul dem ca xorxoño nga génnee ko buy dugub bul dem ca dugub bi ndulu ja nga génnee ko buy gàtt hin noonu asaka nag naka jek ca Adama la dare honde am waaye terewul nag xam na ci ñoo xam ne loolu daanaka boo ko seetee ñu ci bari ci lañ xala ko seen nga ku mel ni Qaabil ak Haabil Qaabil sàmmkat la baykat la woon Haabil sàmmkat la woon bi nga xamee ne Adama laaj na leen xasaka te dinañ ci ñëw incha allah Adama laaj na leen xasaka soo ko defee Qaabil moom Haabil moom dafa seet la gën a baax gàtt ba gën a baax mu génnee ko Qaabil nag moom dafa seet dugub ja gën a bon mu génnee ko naka noonu seen nga hit loola ca la ko xalagee ndax ñu nangu asakaay Haabil ja nangu ñu asakaay Qaabil ja ak ndaw sum bëggoon mu mere ko ca loolu ca la ko mere baray ko mooy ki nga xam ne mooy deret yi nga xam ne moo njëkk a tuuru ci suuf naka noonu itam seen nga Qaaruuna moom itam nekkoon na ci niti Musaa yi bu baax nga xam ne ci bëkk néegi Musaa yi la bokkoon nekk doomi baayam waaye bi nga xamee ne laaj nañ ko asaka mu génnee ko rek mu bañ mu génnee lam génnee bari lool ak moom
mu ne lii daal dëgg-dëgg galak la waaye du watul asaka lii daal dafa bari ba ëpp xoolu lam dese waaye lam génnee rek la xool loolu noonu soo xeeboo ci la ko yàlla xalagee moom itam bee suuf wann ko naka noonu ci xeetu yonent yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam ku mel ni salabat moom itam benn waay la woon dana xisaam dana ñëw si moom itam dafa ñàkkoon lool ba nga xam ne xamul lenn daanaka bu julli xaan ci jàkka ji sax dafay julli bu gaawee dem bu jullee ba pare rek dem ba nga xamee ne loolu xam na bu jullee rek dem yonent ne ko waa yow ni ngay jullee nag booy jullee bala ñoo pare nga yàkkamti mu ne ko yonent man dama ñàkk maak suma soxna benn yére lañ xam bu mën a julli dama bëgg nag bu ma jullee ba pare rek balaa waxtu wéy ma dem jox ko moom itam mu julli loolu ci lañ ne loolu moo tax may gaaw a dem bam yàgg mu dikki ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam man daal dama bëgg nga ñaanal ma xam su ko defee yonent ne ko salabata lu tuuti loo xam ne dana ànd ak gëm yàlla moo gën lu bari loo xam ne fa lay weddi loo yàlla mu ne ko man daal ñaanal ma rek su ma xamee danaa gëm waaye ci gàttal ba nga xamee ne dem na ba xam ba am ay gàtt yoo xam ne xaja jut ci dëkk bi munta da julli si waxtu juróom munta sa julli si bisa àjjuma léegi nag bi nga xamee ne xasaka jot na yonent laajte ko laaj ko xasaka mu bañ ne du ko joxe lii daal dafa bëri munu koo joxe ba noonu la def joxewut xasaka ca bam demee ba ci jamonoy Seydina Abubakar Sadiq mu dikk andil ko yonent ne ko sallallahu alayhi wa sallam Babacar ne ko loo xam ne yonent bi añ fa ko laajoon ñi bañ jooja xalal man soxla huma ko duma ko jël fekk booba dañ daan def ni ki nga xam ne mooy kilifa ak diine gi mooy jël xalal ji su ko jëlee nag seet kum kay seet ñi ko xee mu jox ko su ko defee Babacar wax ko loolu bi Seydina Omar ibn Khattab nekkee ci lal bi moom itam mu dikk mu ne ko yonent laajoon na ko ñi bañ Seydina Babacar nga jox ko mu bañ kon mi itam duma ko jël ba Salabata noonu la defee rek daal di far mujj nekk xéefër ngir rek asaka ci boppam moo ko xalak ngir bañ ko joxe kon nag loolu yëpp dañ cee war a ba xel su ko defee nag mu ne bu leen jublu jël la bon la di ko joxe minu ci moom tun fi xoona yéen a ngi dundale nga xam ne yéen a ngi koy joxe wala tum te dee di yéen bi aaxiri di aji jël ko ilaa an tuxmidu lu mooy da ngeen gëmmu fii ci moom ngay sadaxa loo xam ne yow bu fekkoon ne nit ko xamee di da ko sadax boo koy jël ngay gëmmu ngir doo ko bëgg a xool loolu noonu nga ñi boo koy génne asaka loolu moom itam njuumte la bu ko defee nag loo tax mu ne xamisa lu bon li minu ci moom li tun fi xoona ngeen dundale di ko joxe wala sum te nekku leen bi àq di aji jox ko di aji jël ko ndem dañ leen ko jox ilaa an tuxmidoon lu may bu ngeen koy jegeen gëmu fii ci moom wala moo xam leen ne ana laa naka yàlla xaniyun aji do yàlla hamidun ko ñu sant la de ndax yàlla moomu dara mu soxlawu dara laay wax seytaane nag yooyu du ko mi ngi leen a dig mi ngi leen a dëgg di leen te ko faqara ñàkk ci joxe asaka ji fa leen koy ragalloo wane ne boo joxe asaka ji da ngay ñàkk su ko defee nag waya muruko mu di leen digal bil fasaayi ci lu di bil fasaayi ci nay baata fasaayi ci alquran mbooleem fasaayi nekk ci alquran yépp njaalo lay firi waaye fasaa bi nag moom nay lay firi walaaw yàlla ya'idukum mi ngi leen dik magfiratan jéggel min ngu ba kew ci moom wa fadlan ak wërsëg wu yaatu caasaka di ngeen joxe walaaw yàlla waasiyoon aji yaatu la xaqi halimun aji xam la li nga xam ne nit kaa koy dundale doomu aadama ji soo xamee ne mi ngi bëgg a génne asaka du ko génne lu mooy nag dana ko nangoo ci juróom ñaar fukki seytaane yoo xam ne ñoom ñëpp dana la ngaa mu ci xalal ji ne ko doo ko joxe moo tax joxe ngir yàlla képp koo xam ne notoo sa bakkan dëgg doo ko man ndax saytaane yonent mu ne samut benn sarax
boo xam ne waa ji dana ko génnee lu may juróom-ñaar fukki saytaane dañ la gaa mu ci sarax ba bala moo xàgg ci miskin ma buñ ko ko joxee nag ñi xam ne jox nañ ko ko mu dëpp waaye loolu moom dana am bu ko defee nag asaka ji ci boppam wala taras yi boo ko joxee moom ci boppam dana la wax ne man de nekkoon naa lu néew nekkoon naa lu tuuti waaye baril nga ma ndax boo seetee benn kilo bi li nga ciy joxe ak liñ la ciy fay benn kilo ci dugub ñu fay la juróom-ñaari barigo mu ne ko dana la wax ne it yow mi joxe asaka ji moo lay wax ne nekkoon naa lu néew nga baril ma nekkoon naa lu ndawe nga rëyal ma nekkoon naa itam loo xam ne luy jeex la nga desal ma nekkoon naa koo xam ne dañ koy garde léegi nag yow mi nga xam ne yaa ma génnee maa lay garde nekkoon naa am noonu léegi ne ma nekk ab soppe loolu yëpp sarax si dana wax bari yi su fekkee ne yaa ngi joxe asaka yii yëpp nag yàlla moo xam li ci asaka ak xikma bi ci ne da nga xam ne boo ko déggut doo ko mën a joxe maanaam fi ne xam nga xalal moom lim nidu mooy li nga xam boo ci xaajee dara wàññiku bu boobaa dafay wàññiku yàlla nag ne la fay dooleeku waaye loolu nag mooy li nga xam ne lu nakkadee takk la waaye mu ne yuuti dana jox hikmata xam-xam mooy xam-xamam xereñ man yi saa ko neex wa man yuuta képp koo xam ne kii jox nañ ko nag al hikmata xam-xamu hikma faqad awatiya jox nañ ko kasiran xayran aw xiw kasiran lu bëri yàlla ci boppam nee na kuñ jox hikma jox nañ la lu bëri hikma nag mooy xam-xam ca alquran mooy xam-xam buy jariñ saa yuñ tuddee hikmatu ca alquran rek xam leen ne maanaam mooy waade yi nga xam ne asamaan waade yi nga xam ne alquran mi ngi koy waade ak sunnatu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak jëf yoo xam ne dafa jëm ci alaxira loola tax alquran ci betta boppam melal na ne hikma aw xiw wu rëy la mu ne waman yuuta hikma faqad utiya xayran kasiran kuñ jox hikmatu rek mu ne jox nañ ko lu bari te àddina ci boppam yàlla dafa wax ne àddina ci boppam yàlla dafa wax ne mataawun qalilun àddina ak li ci biiram rek yóbbal bu néew la hikma moom xam-xam boo xam ne bi xam-xamu hikma la mooy te xam-xam moo xam ne dafay jëriñ ci àddina jëriñ ci àllaaxira kooku yàlla mu ne bu ko defee mu ne loolu moom xam-xam bu lu bari la lu bari fa yàlla nag xam nañ ne xëpp na doomu aadama wa maa yazakkaru du waadu nag ilaa ulul albaab lu mooy bolom xoli seel yi wa maa anfaqtum lépp loo xam ne joxe ngeen ko sadaxa ngeen ko wa maa anfaqtum lu ngeen sadaxa min nafaqatin ca ab sarax wala wa maa anfaqtum lu ngeen dundale min nafaqatin ca ab dundale aw nasartum wala ngeen nisar ko nisar mooy xam loo xam ne lu baax la nga nisar koo def su boobaa dañ laa sant moom nanga ko def aw nasartum wala ngeen nisar min nasarin ca ab nisar fay na laa naka yàlla yàlla mu xam na ko te dana ko fay wa maa li saalimiina de di ñeel way tooñ yi min ansaarin ci benn nibal waaye tooñ xamuñ benn nibal de wayen tub doo ndem yéen a ngi feeñal sadaqaati sarax yi fa ni'ma baax na iye moom sarax soora ngeen di feeñal wayen tufa bu ngeen ko nëbbee nag wa tuuta ngeen jox ko fuqara way ñàkk ya fa huwa moom xayrun aji gan lay doon laakum ñeel leen sarax si dañ koy laaj ndax sarax feeñal ko ak saraxe nëbb ko lu ci gën mu ne bu fekkee ne yéen a ngi feeñal sarax loolu de baax na waaye su ngeen ko nëbbee nag ba jox ko seeni borom te yëguñ ko mu ne loolu de moo gën a baax waaye nag dañu wax ne sarax ñaari sarax la sarax bi nga xam ne dafa nekk farata jëmm ji nga xam ne moo koy joxe mu nekk koo xam ne ku ñuy roy la su boobaa feeñal sarax ba moo gën ci moom nëbb ko ndax lu tax mooy bu boobaa bu ko feeñalee dana xam ñu ko roy te roy googa
dana am njariñ dana tax miskin yi gën cee xamee luñ jàpp te itam dana tax nit ñi gën cee xamee tuyaabo waaye nag su fekkee ne du sarax si asaka waaye dafa nekk sarax soo xam ne su coobareew la rek te ki koy génnee moom duut koo xam ne ku ñuy roy la ndax loolu yàlla koy def su boobaa kooku moom nëbb saraxam moo gën feeñal ko sarax soon nga nëbb nag soo ko defee itam génne tara boo nu ko firi danañu faase xan kum ci yéen min say aatikum ci seeni ñaawteef wallahu yàlla xabirun aji dañ kumpa la aji dañ kumpa mooy aji xam la rek bi ma taxmaloona ci li ngeen di jëf laysa alayka hudaahum sa laay jile mooy ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax sahaaba yi ne leen léegi ngeen it sarax yi nga xam ne yéen a ko amee bañ ko jox miskin yi nga xam ne ay xéefar lañ su boobaa mën naa xam ñi jébbalu su ko defee nag ndeysaan moom dafa l'islam bi daf ci xiir lool bi nga xamee ne wax na loolu nag yàlla wan ne ko déedéet yow seen a njub du xoo ci dara yow daal xoote moo la war xoote moo la war waaye nag kuy xëy si loolu yow bu jël yoon ne yow daal li ñu leen sant mooy xootal rek waaye li nga xam ne nga wax ne nañ ko téye pour soo ko suñ ko téye ñi bañ ko suñ ko téye ndax ñu dugg ci lislaam loolu yëpp jëru ko ji buur nag ne ko lay taxa lay ka déddi war ci yow dara xudaamum ci seen ak njub ak ne jiddoo ci dara warul la ci li la ci war mooy jotal rek yow walakin waaye laa yàlla yaa di dana jubal man yi saaw ka ko soob yàlla mooy jubal ka ko neex wa maa tunfiqu lu ngeen dundale nag min xayrin caaw xalal wa maa tunfiqu lu ngeen dundale min xayrin caaw xalal fale anfusikum ñaal na seen bopp lépp lu ngeen joxe rek yéene ko moom maanaam yow xalal ji ngay joxe adaka ji ngay joxe mu ne duhun ne miskin mi ngi koy jox la ñeyal waaye yow la ñeyal loolu nag boo xamee déggutu danga ko mën a xam borom bi lu mu jublu ci loolu mooy yow miy joxe asaka ji lala ci yàllaay fay yaa xappale fuuf kan kay jox lam cay am kan kay jox xam nga ne joxe benn ñu fay la fukk wala joxe benn ñu fay la juróom-ñaari téeméer su boobaa dëgg-dëgg yow mi ko joxe mi ngi mel ni defal nga kële waaye nag boo ko seede yaa ko ci ëppale fuuf loolu tax mu ne fale anfusikum ñaal na seen bopp wa maa tunfiqoo lépp lu ngeen dundale li ngeen di dundale ilabtiqaa lu may ngeen sàkku rek waje laay jëmi yàlla wa maa tunfiqoo lu ngeen dundale min xayri ci xiw yoo fa danañ ko matal ilaykum jëm ci yéen da fay gay lépp dana mat wa antum yéen laa tuslamuuna defut tooñ leen bay wàññi dara li ngeen def ngir yàlla boo liggéey yool ba da ngeen ko fekk dañ leen koy fulal deel waaye duñ leen ko kañ lil fuqaraa yi ñeel na way ñàkk yi mooy sarax way ñàkk yi ñoo ko moom allazina ñi nga xam ne usiro ñi ngi leen gaw usiro wala nga ne ñi ngi tëju fi sabilillahi ci yoonu yàlla kooku mi ngi nanga man ci alu sufa aw nit lañ woo xam ne ci saaba yonent bi lañ bokkoon ñi ngi nekkoon Madina yàlla def na nag ñoom ñu doxoon ñoo xam ne ñu ñàkk lañ daanaka xamuñu woon dara waaye nag gëmoon nañ yàlla gëm gu mat sëkk di jaamu yàlla it jaamu gu mat sëkk ñoom daanaka ci jàkka ja rek lañ fa reexoon guddeeg bëccëg suñ nekkee ci jàkka ja jamono boo xamee ne xare jot na rek ñu daal di dem xare ji booba ku gënoon seen jiit ci loolu mooy Abu Hurayrata ñoom ñoo téyewoon seen bopp foofu jàngal Quran daal ak jaamu yàlla ak jihaad moo doon seen liggéey bu ko defee mu ne ñooña de laa yastati'uuna xattanuñu woon darban tukki ngir commerce ak defi fil ardi ci suuf munuñ ko woon a def ndax xamuñu woon
luñ demee xamuñ woon ay warwaay mu ne woon a commerce ndax xamuñ sax luñ jëndee marchandise bu ko defee nag waaye yàlla defoon na nag ñi gëm yàlla goo xam ne dafa mat sëkk ba tey doylu lu leen xam rek jël ba nga xam ne yaasibuhum dana leen jortu jaayilu aji réer ki nga xam ne fa réere seeni mbit dana jortu ne ax ne yaa an ñu xoomal lañ mi ne temps fu fi ngir segu gañ segu taarifuhum dang leen xam bi seemeehum ci seen mandarga nga boo leen gisee nag mandarga yi mën ngaa xam ne dañoo ñàkk waaye ñoom nekkoon nañ ñoo xam ne laa yesaloona duñu laaj naata nit ñi ilhaafan ci sonale de topp nit ñi di leen laaj loolu duñ ko def laaj nag ku ko def mécc itam taamula ngant laaj moom yonent daf ko bañ sallallahu alayhi wa sallam yonent nee na sallallahu alayhi wa sallam laaw taala moo ne maa fi masalati maa masa ahadun ila ahadin yasaluhu sayan wallaay bu ngeen xamoon li ci dox di laaj su ngeen ko xamoon no ko noon kenn du dem ci nit di ko laaj dara ku soxla rek da ngaa war a dem liggéeyi te bañ a laaj maqaama moo xam ne boo ca xàggee it wóoru laa yow liggéey passé na la loolu it xamut bur ne wama tunfiqoo lu ngeen dundalee min xayrin ci yu fay na laa naka yàlla alimun aja xam le bii ci moom la si na ñi nga xam ne yunfiqoona dañuy dundalee am wàlluhum seen xalal ya bi layli ci guddi wa nahaari ak ci bëccëg siran ci lu nëbb waxalaane tan ak ci lu feeñ loolu dawee xoon na mooy mi ngi wàccoon ci Seydina Ali ibn Abi Talib mi nga xam ne dafa demoon saado ji ñu jox ko ñeenti dërëm bañ ko joxee ñeenti dërëm bi mu fee jël saraxe ko ci mbooloo dërëm bi mu saraxe ko ci nëbbu dërëm bi mu saraxe ko ci guddi bi mu saraxe ko ci bëccëg loolu moom la andiwaat fii boo gisee nag alquran lépp loo xam ne tudd na ko tuddati ko rek loola dafa nekk loo xam ne lu rëy la lu màgg la loo xam ne tuddaal ga dafay wane rek loolu nu màggee ndax koo xam ne kii yaa ngi ñàkk ba amuloo dépasse xamuloo denc sax ngay dem di saadu ji ba nga saadu jee la nga xam nga wacc fa sa jabar wacc fa sa soxna dem joxe ko di xaaraat lu la yàlla jox loolu dafa jafe xam joxe ca moom ku yàlla dimbale mën nga ko waaye xamoo tay joxe loolu mooy li jafe la dina ñi nga xam ne yunfiqoona amwaalahum dañuy dundal seen alal bi lay li ci guddi wa nahaara ak ci bëccëg siran ci na bu xalaa ne ak feeñ falahum ñeel na leen ajruhum seen pay inda rabbihim fa seen borom wala xawfun deet benn xeetu ragal alayhim di war ci moom wala ëllëg ca àllaaxira wala hum du caagee nañ yosu noonu ñuy jàq su fekkee ne dañ xam benn ragal taan ak benn jàq fii ci àddina la waaye du fële ca àllaaxira la siina mu dem nag ci wàllu riba léegi jóge na foo mi ngi dem ci riba mooy lekk loo xam ne daganut la ak noo ko mën a lekkee nag xalal ji daal gannaaw mayuñ la ko liggéey yoo ko doonoo ko daanaka rek bu boobaa du doon xalal ju dagan danga koy liggéey mbaañe may la ko mbaa nga doon ko ñett yi daanaka boo ko seetee ci la lu dagan tënku buur ne la siina ñi nga xam ne yaakuluuna dañuy lekk riba mooy ci wàllu leble mooy jox ma benn ma fay la ñaar wala jox ma benn ma fay la benn genn wàll gannaaw lañ la lebal teg nga ca dara rek kooku riba la ca tegu daganut loo tax mu ne la siina ñi nga xam ne yaakuluuna dañuy lekk riba fala ca àllaaxira buñ jógee ci seene bàmmeel laa yaquumuuna duñ jóg illaa lu mooy kama yaquumu comme kuy jóg allati koo xam ne yataqabatuhu daf koy sadd dafay daanuy jinne yataqabatuhu daf koy laal saytaane minal masi ca laal ga maanaam ki nga xam ne dafay lekk riba ba dee ca te tuubu ko su boobaa bu dee bay jógee ci bàmmeelam buy jóg rek buy dox rek ne tërëf rek daanu mais di jinee ko jàpp bu jógaatee rek na daanu comme boromi rab rek noonu lay defee ba àgg pencam yàlla loola na du màndarga mu rafet su ko defee mu ne saalika loolu bi anahum ci sabab naka ñoom xaaloo wax nañ ne
inamal bay'u naka njaay misla riba comme riba la ñoom dañuy wax ne booba ci jamono yooyu dañuy wax ne kenn mënut a jaay te xamoo riba jaay moom riba mënu cee ñàkk bu ko defee yàlla na déedéet parce que yàlla xaraamal na jaay daganal na njaay te xaraamal na riba loo tax mu ne wa ahala daganal na laahu yàlla bay'a jaay wa harama te xaraamal na riba am na ci loo xam ne mi nga wàcc ci diggante Seydina Abbas ak Seydina Usmaan ibn Affan léegi dañoo nekkoon ñoo xam ne dañoo xamoon xalal di leble léegi nag am nañ seen xalal di ko leble gannaaw gi mbiram riba wàcc bi mbiram riba wàccee na fekk ñu ngi leble seen xalal ke nga xam ne kii moom lañ lebaloon bi fay jotee mu ne leen xamel naa leen bot de waaye bot bi bu ma leen ko fayee bam jeex su boobaa dootuma xam lu ma jox suma njaboot léegi nag dama bëgg bot bi ma xamee ma xaaj ko su ma leen fayee benn boor bi nag ma xamee leen ko ñu yokk xàpp bi te yokk it tegaat ci dara bu ko defee alquran bi nga xawee doo xam na ñu njëkki ba waxtu xàpp wa jot fay ko jot ñu bëgg ñu dégal leen ca loola comme nañ ko waxee woon alquran daal di wàcc daal di ne leble teg ca dara moom loolu daganut loo tax mu ne saalika loolu bi ana tu nekk ñoom xaala wax nañ ne inamal bay'u na ko jaay misla riba comme riba la waaye na waxala daganal na laaw yàlla bay'a njaay waarama taaraamal na riba mooy firi dolleeku dolli dara riba loolu lay firi fa man jaahu képp koo xam ne dikkal na ko mawhizatun ak waare ni ki alquran ni ki lii ñu wax la fekk daa nga ko def mi rabbihi baye ko ci boromam fantaha mu daddi xàkkal bu doon lekk riba bam ko xamee rek bam xamee ne lii riba la mu daddi ba fa lahoo ñeel na ko bu boobaa maqat salafa lam jiitaloon lam xamoon bu yàgg nga xam ne ci loolu la ko xamee woon waaye nag fi ne nii xam na riba liggéey riba baaxut mu bako su boobaa lama xamee moo ko moom wa amruhu mbiram nag ilallahi jëm na ci yàlla wa man haada képp koo xam ne kii nag xam nga ne lii riba la daganut ba pare gannaaw gi nga delluwaat ca foo laay ka gaañooñu asaabu naari ñooy borom safara de hum ñoom xaalidoona woy bil lañ fiyaa ci moom ba tey yàlla ngi nekk ci mbiram riba mu ne yem xaqu dana gotti laahu yàlla riba ko yere bi te dana ful sadaqaati sarax yi maanaam booy léegi riba dërëm ñaari dërëm wala dërëm ak genn wàll lu demee noonu boo koy liggéey xam nga dafa mel ni bon mi ngi dolleeku waaye yàlla nag nee na booba xalal jaa ngi gotteeku waaye nag ki nga xam ne day génnee ci xalalam di saraxe mu ne kooku saraxam moom xalalam ji dafay dolleeku waaye lim ni du mooy kiy joxe la xalalam di wàññeeku ki téye la xalalam di dolleeku fekk na nag barke moo ca am solo da ngay gis koo xam ne dana nekk commerce di liggéey yi nu bon di liggéey noonu waaye soo ko teedee rek bu demee ba ca mujj ga rek da nga gis ne xamut genn mujj mën naa dem ba dootu xam dara walaaw yàlla laa yuhibbu du bëgg kulla kafaarin jëpp aji weddi tari baay bii kat képp ko ko wedde rek boole nañ ñi ci ñi nga xam ne weddi xaakoon lañ asi min te bàkkaar koo lañ bàkkaar kat lañ ina la si na nekk ñi nga xam ne amonoo gëm nañ waa amiloo tey jëfee saalihaati farata ak naafile waa xaamoo ñu taxawal salaata julli waa too ñu joxe sakata saka ñooñu de lahum ñaan leen ajruhum ten pay inda rabbihim fa seen borom wala xawfun te det benn xeet ragal alayhim di war ci ñoom wala hum du caage noonu yoso noonu ñuy jàq ñi nga xam ne dañoo gëm yàlla tey jëfee farata ak naafile yi tey taxawal julli tey joxe xasaka ñooñu xam nañ seen yool boo xam ne du dagg gannaaw buñ leen fayee ba pare nag xamul benn xeetu ragal boo xam ne dañ ko am bés pinc duhut ca ba téere ñëw duhut ca bañuy jàll siraat duhut ca bañuy peese jëfee ndax ñett yi
dafa nekk ñett yoo xam ne daanaka bés penc ku cay jaaxle looloo la jaaxal keroog bu nit ñi taxawee nga xam ne kenn ku nekk sa téere jëf dana la ñëwal téere yi añuy naaw rek ci jaww ji kenn ku nekk na sa téere fay naaw xutuli la képp koo xam ne dikkee na la ndeyjoor boo defee aljana la jëm képp kum dikkee càmmooy mbaa mu dikkee la gannaaw kooku moom safara la jëm foofu noonu yonent ne ne buñ fa tolloo kenn du tal kenn ba tey am na foo xam ne kenn du fa tal kenn mooy boo xamee ne ñi ngi ñi ngi peese jëf yi bu ñuy peese jëf yi it foofa kenn du fa tal kenn ndax sa jëf ju baax ji ak jëf ju bon ji moom lañuy boole jëf ju baax ñu def ko ci balance jëf ju bon ñi def ko ci balance te bu jëf ji baax ji lëngee dem aljana am bu jëf ji bon ji lëngee dem safara am foofu noonu boo ne ko nag sa wajur sax ne ko dama bëgg nga may ma benn liibar du la ko jox mooy bu wajur it bu ko ñaanee doom du ko jox foofa it kenn du fatal kenn ba ca tegu fa nga xam ne kenn du fatal kenn mooy bu ñuy jàll siraat mu nga xam ne aljana nga fële palaat bi nekk ngi fii safaraan ci suufam te pom boobu ci la ñuy jàll pour dugg aljana te képp koo xam ne kii rëcc na nga xam ne tarxis nga booy daanu safara moo la féetee suuf foofa it feeg ba ñuy jàllee kenn du fatal kenn waaye nag nit ñi ci seen jëf yu baax yi la ñuy rawante da nga gis ñoo xam ne bu ñuy jàll siraat sax duñ ko yëg xam nga ne ki nga xam ne dafay raam ci misaal ki nga xam ne dafay raam ak ki nga xam ne dafa dugg avion ci misaal xam nga ne seen yoone buñ bokkee fuñ jëmi seen yoone du do benn loo tax mu ne képp koo xam ne nag ak waare dikkal na la su boobaa ñoom ñooy ñi nga xam ne ñooy beel ci àddina yàlla nag dana gotti riba te dana yokku sarax walaahu yàlla laa yi bu du bëgg ko la kafaare gépp aji weddi asimi kat aji bàkkaar ina la siina naka ñi nga xam ne amanoo gëm nañ waa miloo tey jëfee taala farata naafile waa xaamoon tañu taxawal salaata julli waa to tañ joxe zakaata asaka lawum ñaale ajrum seen pay ante rabbil seen borom wala xawfu ndeet benn xeet ragal xaale ci ñoom wala hum du jaage nam yesu nañuy jàq yaa ayyuha lasina amano e yéen gaa yéen xam ne gëm ngeen ittaqoo ragal leen la yàlla wasaro ta ngeen bayi maa baqee la des na mina riba ci riba in kuntum da nekk ngeen mu'minina di way dëggal su fekkee ne seen dëggal gi gëm na su boobaa bàyyi leen riba ji nga xam ne moom ngeen def fay lan tafalu bu fekkee di fu leen nag li nga xam ne moom la leen yàlla wax bu ngeen ko sant bu ngeen ko bañee def ndax sax ci riba bi rek di ko lekk façonoo na ngeen pare na ngeen waajal biaar bin ci guerre boo xam ne mi ne laay mi ngi bàyyee ko ci yàlla wa rasul ak yonentam su fekkee ne lii baxu leen ko riba bi ngeen def baxu leen ko su boobaa xam leen pare leen te xam ne yàlla moom takk na xare pour guerre ak yéen loolu nag moo tax xalal yi koy liggéey ci loolu mujj ga mën naa ñàkk a rafet ndax gannaaw ma ngay guerre ak yàlla waaye tubtum su ngeen tuubee nag nga xam ne loolay passé na la ngeen defan passé na waaye réccu ngeen ko falaakum ñeel na leen roosu amwaalikum seen bopp xalal yi ndax yàlla moom yéen laa taslimoona bugguñ ngeen tooñ bu leen tooñ waaye nag wala tuslamoona duñ leen tooy bay wàññi dara de laa taslimoona du ngeen tooñ wuru leen a tooñ bali ngeen di leb la ngeen di yokk dara ndax bu boobaa tooñ ngeen wala tuslamoona duñ leen tooñ ndax yéen itam li ngeen joxoon buñ ci wàññee dara tooñ nañ leen te duñ leen tooñ wayen kaana ndam nekk na moom ki nga xam ne dafay leb borom bot bi ki nga xam ne moo leb bu fekkee nekk na soo xusratin di borom ak jafe-jafe fan na siratun bu boobaa yow borom xalal ji nanga ko muñal ilaa may siratin ba ci waxtu jàppandi loolu mooy li nga xam ne moo rafet ci dëkkandoor moo rafet ci jëflante maanaam nit ki soo ko lebalee nga dem ba fay jot xamul lu mu fayee nga muñal ko même sax boo rombee muñ wante sadaxoo bu ngeen sadaxee sax lam la ngeen ko lebal nga ne ko jëlal bot bi gën a xamoo xayri mooy aji gën lakum ñeel la
in kuntum dem ndien taxlamoona ngeen xam lii la yàlla digal borom halal ji waaye kii leb itam li ko yàlla digal mooy boo xamee rek na daldi fay moo tax la saar wi boo ko xoolee sax mbiram bot moo ci mujj daanaka wattaqoo ragal leen ci riba bi ngeen di dekk ak bot yi ñaaw yi ngeen di leblante wattaqoo ragal leen ci yow man bés bi nga xam ne tur joxoona da ngeen dellu fii ci moom ilaa laay jëm ci yàlla de wax nañ ne laay jooju mooy ki mujj wàcc ci loo xam ne dafay indi ay xatte yu ko niru wala ñu ne moom mujj wàcc sax su ma tuwafa topp ñi matal nag kullu nafsin bépp bakkan maa kasabat la mu fàggoon de boo xamee ne dellu nañ ci yàlla bakkan bu nekk lépp lu mu fàggoon de borom ci lu baax loola dañ ko fay de wuhum ñoom laa yuzlamuuna duñ leen tooñ ba di leen wàññi dara yaa ayyuha allazina amano yéen gaa yi ngeen xam ne gëm ngeen ba tey miñ ci mbiram bot bi isa tadaayantum bu ngeen ni leblante bi day nin ci bot ila ajalin mu jëm ab xàpp musaman buñ tudd boo xam ne buñ xam la maanaam isa tadaayantum bu ngeen ni leblante bi day nin ci bot ila ajalin mu jëm xàpp musaman buñ xam ba tudd ko faktubuhu na ngeen ko bind bu ngeen ni leblante na ngeen ko bind tay nag am na koo xam ne boo ko doon lebal tey ne ko demal hut seede ñi bind bot bi man nga ko wax sax mu gis boppam daan ne fa ma fasu huta lebal waaye fekk na loolu mooy alquran faktubuhu na ngeen ko bind wal yaktub na bind baynakum seen diggante kaatibun aji bind ji te kii bind na bind bil hadli ci maandu maanaam yow mi leble doo bind kii leb itam du bind dañoo wura hut bindkat boo xam ne mooy bind wala yaaba bum bañ kaatibun kenn ku mën a bind an yakatuba mu bind kama xalamoo laaw comme ni ko yàlla xamalee yow mi nga xam ne dañ laa xoo ne la kaay ci bot bi nga bind ko su boobaa bul bañ a bind gannaaw man nga ko amaan na xam na ñu ko mënut waaye ngay sant yàlla ci lépp loo xam ne yàlla jox na ko yàlla jox na la ko te am na kum ko joxul rek da ngaa war a sant yàlla xam ne loolu nga deelal yàlla la waaye sa ngóoram mayul la ko ba tax na nit ki su fekkee ne nga ko xëpp xam-xam dàq koo bind it bu ko xeeb te xamaat na moom itam xam lu la xëppale xam na lum la dàq boo defee mu ne fal yaktub na bind bu ñuy bind nag wal yum lil na fite na dicté la si ki nga xam ne xaale yi war na ci moom alxaqu bot bi ki nga xam ne mooy leb nag ñoom ñaar ñëpp fay teew waaye ki nga xam ne mooy leb na mooy wax ne bindal nangam la ma lebal ndax la ñuy bañ mooy ki nga xam ne ki mooy leble wax loo xam ne bokkut ak lam joxe mu wax lu ko matut waaye ki nga xam ne miskin la moo xam ne dafay leb moom gannaaw mi ngi toog ci kërëb kii leb kooku du ko mën a wàññi du ko ñemee sax moom lum na ngi jot ca bot ba gannaaw fa loru door a ñëw su ko defee nag bu ko defee mu ne na bind nag na fide ki nga xam ne kii mooy yor bot bi kooku mooy dicté waaye nag moom itam wala tàqe na ragal laa yàlla rabbahu boromam wala yabqas bu mu wàññi minu ci moom shay'an dara waaye yow kii dicté it ne diw mi maa ngi ko xameel nangam bindal yow itam la nga ko xameel bu ko wàññi xamee ñaari téeméer ne téeméer la wala nga ne téeméer juróom fukk la déedéet waxal dëgg ga rek ñu bind la nga xam ne moom nga leb fayen kaana ndem nekk na la si ki nga xam ne xale yi war na ci moom xaqu bot bi safihan di koo xam ne kii ku ñàkk xel la aw dañuy fan wala muy koo xam ne ku niiw doole la ngir ak ndawe ba xëpp wala mage ba xëpp aw laa yettatiyo wala nga xam ne moom xattanut an yummil la mu dicté huwa moom fal yumlil na dicté waliyuhu koo xam ne ki aji méngoo la kilifa wala nit koo xam ne kii daal mbokkam la ku ko mën a teewe na ko seere bil hadli ci maandu wattasidoon ta ngeen hut ba tey ci bot bi shahidayni ñaari way seede min rajalikum na nekk ci seen góor yi ñaari góor ñoom ngeen hut ñi seede fay lam yakoona bu fekkee ñaari góor xamut
fen yam yaakaar dem ne ku rajulaane ñaari góor na rajuleen ñaari góor bu fekkee xamut waaye benn góor a xam bu ko defee bon fa rajulun genn góor wam ra ataana ak ñaari jigéen ndaa ci lii jigéen ñaari jigéen mooy taxaw taxawaayu benn góor te na nekk nag mi man ci ñi nga xam ne tardaaw na gërëm ngeen seen àtte mi ne soo daay ci way seede yi kon mbiram botongoog yàlla ne bu ngeen leb ci bot bi bu ngeen kay leb na ngeen ko bind su ngeen kay bind na ngeen wut bindkat na ngeen wutit ñaari seede ñi ñëw bu ñëwee di bind bot bi ki nga xam ne kii mooy leb mooy dicté ne nangam la su ko defee ñi bind bot bi mu ne nag kii dicté it na ragal yàlla ba du wàññi dara ci li nga xam ne lii moom lay leb ci ñaari seede yi nag ñaari góor lay doon su fekkee ñu xamul ñaari góor taam benn góor ñi def benn góor ak ñaari jigéen waaye seede bi na fokk ci góor xam ci ñoo xam ne gërëm ngeen seeni seede nga xam ne gisu leen minu leen ci wax muy dañ nga xam ne minu leen ci loolu nag luñ ci jublu anta di la mooy bu ñàkkee xam bu fàttee anta di la bu fàttee idaahuma kenn ci ñaari seede yi fattu sa kere mu fàttali idaahuma kenn ci ñaar ñooñu ora keneen ka liñ ci jublu mooy ñaari seede yi su fekkee dafa am ñaari seede yi bu fekkee ne dafa am ku fàtte it ka fàtte mën naa fàttali morom ma wala ya ba bum bañ nag soo daa way seede yi isaama doo buñ leen xooyee jëm ci seede buñ bañ a dikk ci seede ba rek waaye mu ne nag ñiy leb lante ba tey wala tas amoo bu leen yokkat an tukku boo ngeen bind ko saxiiran moo xam lu ndaw la lu tuuti la aw kabiran wala lu bëri la maanaam yéen a ngi leblante li ngeen ni leblante bëriwut nga ne lii de jarut bind yàlla mu ne buñ def loolu nañ ko bind ilaa ajali jëm ca xàpp ba saalikum loolu seen aqsatu moo gën a maandu xend laay fa yàlla waa xiimoon na ngeen taxawal li saade waa xoomuto moo gën a taxaw kon li saade de ci seede maanaam saalikum loolu seen aqsatu moo gën a maandu xend laay fa yàlla waa xoomuto moo gën a jub li saade de ci seede wa adnaa te moo gën a jege allah tartaaboon na du ngeen sikki sàkk gannaaw bind ngeen ko taxamoon na seede ilaa an takuna lu may mu nekk tijaaratu ak yaxantu xaadiratun gu teew goo xam ne tuddiroona hoo yéen a koy doxal baynakum seen diggante su fekkee ne nag dafa nekk jaayante goo xam ne xamut xàpp buñ ciy dig nga xam ne teew mu teew la kooku moom falay sa aleykum de wat ci yéen junaahun bàkkaar ala taktubuha ngeen ñàkk koo bind waaye du tere na seede yi moom dana am ndax su seede xamut man nga jaay ba ca kanam jaayante mujj gi nga ne jaayu ma ko woon taamu seede bu boobaa it dafay andi rek jaxas waa si doon na ngeen seede mu ngoog isaa tabayatum dem yéen a ngi jaayante na moom na ngeen seede bu fekkee ni bind xamutam wala yu daaru bu ñu lor nag kaatibun aji bind wala saayidun du jaage na aji seede ki nga xam ne kii moom bot bi xamut ci dara ak ki nga xam ne kii dañ ko xool rek muy seede bu bees jot xam jaxas xam ni kii leble bëgg a andi tuuma wala ki leboon ñàkk fay bot bi ñu bëgg cee dugal ca mbir ma aji seede ja ak aji bind ji loolu buñ ko def ndax ñoom duwuñ ci dara rek wayen tafaloo ndem def ngeen loolu maanaam bindkat bi ak seedekat bi ngeen dem ba mbir mi xam lu ci lëj ñi di leen ci sonal fay na hoo naka moom loolu fusuuqun ak génn ak topp la bikum ci yéen wa taqoo ragaleen laa yàlla wa yuallimukum mi ngi leen xamal laaw yàlla lii nag ba tey nee na wa taqoo laa wa yuallimukum laa ragal leen yàlla boo ngeen ragalee yàlla rek yàlla xamal leen li gën a bokk na ci li gën a gaaw caam xam-xam mooy ragal yàlla di moytu ndax da nga gis koo xam ne mën naa jàng ba sonn
daara ju ne mu dem école bu ne mu dem te du moso mën a joxe xam-xam gis koo xam ne ñàkk a jàng xam moom amut waaye nga xam ne daal sonn ba mil noona waaye du tere rek dana xam loo xam ne yow doo xam sax nan la demee naka noonu xalalit kat loolu la maanaam mbiri àddina yëpp kat noonu la waaye nag mu ne na ngeen ragal yàlla boo ngeen ragalee yàlla yàlla dana leen jox xam-xam maanaam xam-xam sax duut xam-xam ab jàng rek ci téere bi niki nangam dagan na nangam xaraam na waaye nooy doxalee sa àddina nooy doxalee sa kër nooy doxalee diggante yaa sa njaboot diggante soxna ya diggante doom ya nooy toppatooyee sa soxla ab soxla boo xam loolu yëpp ci xeeti xam-xam yi la parce que am na ñoo xam ne jàng nañ bee masala moo leen laaj lu bëri xam nañ ko ca waaye mbiri àddina mënuñ cee lijjanti dara loolu lu bëri moo tax xam-xam bu ñu waxee ci alxuraan moom xam-xam mooy lu lay xéegale ci yàlla waaye xam-xam àddina bi nag lu yaatu la wala yàlla alima aji xana bi kulli seen ci lépp lu ne ween kuntum dem nekk ngeen ala safarin ci tukki walam tajidoo taamu leen kaatiban aji bind nga xam ne yéen a ngi tukki te léegi bëgg ngeen ne lépp lante taamu leen bindkat bu boobaa farihaanun tayle maanaam farihaanun tayle makk boo doon bu ñuy ngëp su boobaa ngeen tayle hante nga xam ne nga kay jox sa xalal ji xam loo fa garante soo ko jël soo fayee bot ba ñi delloo la ko bu boobaa nag fal yu addi waaw wen amina ndem xoolu na baadukum lenn ci yéen baadun lenn bu fekkee ne nag da ngeen a dem na ba xoolu ante ba xam ne man ngeen a leblante te du do tayle fal yu addi na joox na fay gu rafet la si ki nga xam ne otu mi ne xoolu nañ ko ba man koo jox te du garante dara kooku bu boobaa fal yu addi na jox la si ki nga xam ne otu mi ne xoolu nañ ko amaana too kóllëreem ga wala taxilaa na ragal yàlla raboo boromam wala takkatumo bu leen nëbb sahaadata seede wa man yakkatumaha ku ko nëbb moom seede bi képp ku ko nëbb fay na hoo naka moom asimun aji bàkkaar la qalbuhu xolom tudd nañ xol bi ndax barabu seede dëgg mooy xol ndax yonent sallallahu alayhi wa sallam nee na xol jëmm xam na lumbu ci ne lumbu woowu bu xewee ne lépp xeween waaye bu yàqoo lépp yàqu ñu ne loolu mooy lan mu ne mooy xol moo tax mu ne kooku de xolam bàkkaar na ndax lépp loo xam ne yaa ngi koy def cër yaa ngi koy def ci bàkkaar rek xel mam moo ko jëkk a daj xol ba bëgg ko def ga door a mën a xam kon xol bi moo jëkk a bàkkaar walaaw yàlla bi ma taxamaluuna ci li ngeen di def xalimun aja xam la ko li laay ñeel na yàlla nag maa fi samaawaati li ci asamaani juróom-ñaar wa maa fi laa li ci suuf juróom-ñaar wayen tub doo ndeen ni yéen a ngi feeñal maa fi anfusikum li nekk ci seen bopp caay lu ñaaw wala ak maandu aw tux foofu wala ngeen nëbb ko yuhaasibukum dana leen xisaab bihi ci moom laahu yàlla fa yaxfir dana jégal nag li man yisaa ñeel ko ko neex wa yuhasibu dana mbugal man yisaa ko ko soob de walaahu yàlla xadirun ajaatan la ala kulli shay'in ci lépp lu ne yàlla dana leen xisaab te dana leen fay mi ngi mel ni li ngay xalaat ci sa xol sax boo ko nëbbee yàlla xam na ko laay ji nag ba mu wàccee Seydina Abubakar Sadiq radiyallahu anhu nee na bu fekkee ne li nga xam ne suñ xol yi léeg-léeg mu bëgg ko loolu sax yàlla daf na ci bëggal kon ñun ñëpp dañuy xala ko ndax sa xol dana daj loo xam ne lu bon la nga ñàkk koo def waaye mu ne bu fekkee dañu ñu toppee ñëpp dañuy xala ko daal dikk ci yonent ne ko waaw yonent ndax li ñuy xalaat ci suñ xel yi sax ak ñu koy toppee ak di ñu ko mbugalee bu fekkee lu bon la su boobaa ñun yonent kenn du mu ci ñun ñëppee xala ko ah ba mu waxee loolu
yonent ne ko ngeen a bëgg a wax la banu Israël waxoon sàmmee naa waxasay naa dégg nañ waaye mooy nañ mu ne ko yonentu déedéet loolu de moom taxul may wax waaye nag xam naa ne suñ xel yi moom munta ñàkk ràbb lu bon suñ ci bi munu koo ñàkk suñu xaatal munu cee ñàkk dem loolu daa moom bu fekkee moom la ñun ñëpp dañuy xala ko rek su duñ mucc soo ko defee nag yàlla daal di wàcce alquran daan na laa yukallifu laahu nafsan illa wusaha yàlla tegut benn bakkan lu may lum ko teg man na ko ñi dem nag ci mujj saar wi jëm ci mbiram gëm yàlla ndax gëm gi yonent yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo jiitu ci gëm gi maanaam yonent sax sallallahu alayhi wa sallam ab yonent bu fekkan dafa am ab yonent ñu yónni ko te moom gëmul ne ab yonent la sax dafay daal di nekk kéefër waaye nag moo tax yàlla bi muy wax mu ne amana gëm na rasulu yonent bi mu yonent yàlla muhammad bi ma unsila la wasaleef na ko la wàccee na ko ilay jëm ci moom bi rabbi bay ko ci borom yonent de liñ wàccee ci moom gëm na ko xamul ci benn sikki sàkka wal moomi noona way gëmi hit ñoom itam gëm nañ yonent bi de sallallahu alayhi wa sallam kullun képp ci ñoom amana gëm na bilaay ci yàlla wa malaayikati ak malaakaam yi wa kutubi ak téeréem yi wa rusuli ak yonentam yi bu ko defee nag dañuy wax ne laa nu fariqu duñu tàqale bay naa din diggante kenn mina rusuli ci yonentam yi maanaam bu fekkee rek gëm dafa dikk dañoo war a gëm yàlla gëm yonent yàlla muhammad gëm mboolem yonent yi ko jiitun gëm malaaka yi gëm téere yi gëm yonent yi te muñ ci xaajale kenn su mel ni nag yahudi ñoom gëm nañ yonent yàlla Muusa ne nañ ak ña ko jiitu waaye gëmuñ yonent yàlla Iisa gëmuñ yonent yàlla Muhammad niki nasaraane yi ñoom itam gëm nañ yonent yàlla Muusa waaye gëm nañ yonent yàlla Iisa waaye nag gëmuñ yonent yàlla Muhammad bon moo tax seen gëm gi duut gëm ak ay xéefar lañ jullit yi nag may xeetu yonent yàlla Muhammad ñooy ñi nga xam ne gëm nañ yonent yàlla Muhammad gëm nañ Muusa gëm nañ Iisa gëm nañ mboolem ku mos yàlla mosu yónni yàlla nag nee na loolu mooy gëm waaye gëm ñi bayi ñi loo tax mu ne laa nu fariqu duñu tàqale bay na at diggante kenn mi rusuli ci yonent mi waxaaloo wax nañ ne sàmmi naa dégg nañ waataana ñoom saaba yi waataana te dégg nañ waataana te topp nañ xufraanaka léegi nañ ñu ngi sàkku sa njégal yonent yëpp gëm nañ leen te ñu ngi leen di topp waaye yow yàlla nag ñu ngi sàkku sa njégal rabbana yow suñu borom léegi jëm na ci yow almasiru mujj ga de ba nga xamee ne laay ji wàcc na nag jili xalaat nañ jaxale saytaane waaye alquran dikkal na leen laa yukallifu comme nañ ko nettalee léegi laa yukallifu toggu laaw yàlla nafsan benn bakkan ilaa wusaha lu may kattan na ko mooy lépp lu le yàlla teg rek loola mën nga ko waaye laxaa ñeel na bakkan maa kasabat li mu fàggu ci lu baax waxa lay xaa war na ci bakkan bi maa kasabat li mu fàggu ci lu bon maa kasabat li mu fàgg ci lu baax mak kasabat li mu fàgg ci lu bon rabbana yow suñu borom ba tey yàlla ñuy sa li nga xam ne moom lañ war a ñaanee ñeen nañ wax ne rabbana yow suñu borom laa tu'aaxidnaa bu ñu jàppee mukk ba di ñu mbugal in nasiinaa ndem dañoo fàtte aw axna'naa wala ñu juum waaye yonent ne ne loolu yàlla jàppee hun ñu ko ak li nga xam ne nelaw moo la ko teg nee na loolu yàlla jàppee hun ñu ko bu ko defee ne mu ne rabbana yow suñu borom wala taamil bul xen yàlla boo xen xale naa ci ñun isran mbir mu diis moo xam ne attanuñ ko kamaamato comme nañ ko xene woon alal si ne ci ñi nga xam ne min qabli naa njëkkoon nañu banu Israël nga xam ne ku ci def bàkkaar la ngay tuubee mooy da ngay rey sa bopp
képp koo xam ne xam na bàkkaar ba war a tuub rey sa bopp ngay def su fekkee ne nga xam xalal war ko génne asaka xalal ji ñeenti xaaj ngay xaaj génne benn ba xam nga loolu diis na ba tey ñoom ku ci dem bam yàgg sa yére yi xam sobe bu sa yére yi xamee sobe ngay seet sobe sa fam tollu nga dagg ko sànni waaye doo ko raxas lii yëpp seen ndëng gi moo tax yàlla tegoon leen loolu xam nga ne loolu lu diis la moo tax mu ne yow yàlla boo ñu xeen diis kama amal doo comme nanga ko xenoon xalal sina ci ñi nga xam ne min xabli naa njëkkoon nañu rabbana yow suñu borom wala tuhamil naa bu ñu xen maa loo xam ne laa taaqata déet kattan la naa ñeen ñu bii ci moom yàlla boo ñu xen loo xam ne xamuñ kattanam waa fu yàlla na nga baal xanaa ci ñun waa fi la naa yal na ñu jéggal yow yàlla war xam naa ci nañu yërëm waa anta yow de mawlaana yaa suñ borom anta mawlaana yaa suñ borom fandur naa yal na ñu dimbale xalal qawmil kaafiriina ci nit ñi nga xam ne way weddi lañ mooy xiifar yi nga xam ne ñi ngi tooñ julli di rek di leen faagaagal yow yàlla yal na ñu dimbale ci ñoom